dal leen ak jàmm ñu xëy taxat yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Walf Quotidien dikkaat na nag ci dossier bu tàng nag moo di paris sportif yéenekaay bi ne paris foot bi moo ngi bëgg a dajj gone ci l'école bi daanaka ci bëri naka ñoo ngi bëgg a jaaree foofa bàyyi jàng ndax paris foot boobee taala moom ab élève la nee na naka am na ab pouvoir boo xamante ni si mën na arrêter de jouer waaye naka moom fintoon yi naka daanaka bàyyi ko ak dee la yemale Yankhoba naka la mu xamle ci biir yéenekaay bi ne moo na am na ñaari bac yoo xamante ni si da koo dal dee laajee loolee nag ndax paris foot fintoon yi nag ay waajuram dañoo tiit lool ndax gune yi ni ñu sàngaa moo naka li nga xamante ni moo di paris foot bi utum koppar gi di paris foot gi carte gi naka nee na tulleeg male ci réew mi yéenekaay bi xëy samp ab laaj nee na ana lan moo poussé rek gone yi ñu dugg ci paris foot googu nga xamante ni daanaka loraanga gese la leen di indil rawatina ñi nga xamante ni ci ñoo nekk ci l'école yi fi mu toll naka gaa yaa ngi ci ay àddu bu ñu si waxut gaaw naka élèves yëpp naka dinañu soobu ci biir moom ndax fi mu toll naka wutum dërëm gi wàllante nañ ko naka fi mu toll bu daanaka ku nekk rek boo defee jox sa morom léegi sax nag dañ ko gën a yombal ci téléphone yi lañ koy def daanaka rek dañ ngay jouer te kenn du yëg dara uteeg nag bu njëkk nga xamante ni dañ doon taxaw ci kiosque yi ñu leen di seen léegi nag kenn séenatu leen foofu ci seen téléphone naka lañ ko naan ronkum nag bu ñu defee li ñu def ba pare mel ni nag ku deful dara fekk toj nañ réew mi paris foot moomee naka mu ngi bëgg a toj réew mi yéenekaay bi di kaat yok ci wàllum parrainage bi Aliou Mamadou Dia candidat bu PUR nee na les Sénégalais dañoo sonn dañoo fatigué dañoo tàyyi dañoo damm ndax gouvernement bi nga xamante ni moo fi dal dee ne le Témoin yéenekaay di kaat ci leneen moo di élection bébé fi ñu toog naka mbir mi moo ngi tàmbalee leer niki démb rek a ñeen fukki candidature yoo xamante ni si invalide dañ leen maanaam dañ leen a toxal ñoom ñëpp nag bokkuñ Idrissa Seck Aliou Mamadou Dia bu PUR ñoom nag fi ñu toog ñoo ngi si sursis puisque nag war nañoo régulariser ay milliers de doublons yoo xamante ni si externe parmi les recalés ñi nga xamante ni si dañ leen a recalé niki démb nag bokk na ci ay pointure yu mag Alioune Sarr Cheikh Bamba Dièye Cheikh Bara Dolly Mbacké Birima Mangara ñoom ñëpp nag fi ñu toog lañ leen doon laaj motaluñu ko moo tax nag ñu dal di na fëlëng fële nag yéenekaay bi di laaj ne nag Macky Sall nag xëccaat na mairie yokkal na leen naka seenuk payor yéenekaay bi ne Macky Sall nag gàtti na bu baax a baax ñi nga xamante ni si moo di élule ko yi boobee jamono nag avenir bu meilleur nag pour le Sénégal loolu la Karim Wade bëgg Le Soleil yéenekaay di kaat ci enrôlement diaspora entamé nañu ko projet 100 000 logements moom nag fi ñu toog war nañ ci am ñi nga xamante ni ñoo nekkee ca bitim réew nekk doomi réew mi faree foofee niki 23 jàpp 29 décembre nag bu Brazzaville nag Abidjan jaar na Libreville Ouagadougou nag ministre bi urbanisme nag logement moom di Abdoulaye Seydou Sow expliqué na leeral naka santet suñu ñooñ yi nga xamante ni ñoo nekk ci bitim réew naka ci li nga xamante ni moo lalu ci loolee di 100 000 logements yi le point actu yéenekaay di kaat ci présidentielle 2024 risque de jouer sans les femmes jigéen ñi nag boo moytuwul ñoom kenn du si bokk ndax parrainage fi ñu toll ni moo ngi commencé lënti am na ci bëri ñoo xamante ni écarté nañ leen ndax lañ leen laaj ca conseil constitutionnel amul ca yéenekaay bi xëy na si fasel Aminata Touré Amsatou Sow Sidibé Aouda Mbodj nag ki nga xamante ni si moo di Assome Diatta Anta Babacar Ngom ak Wardini ñoom yéenekaay bi xëy na fantal seen fosa ne boo moytuwul naka ñooñee ñu si bëri duñ ci bokk ndax itam lañ leen di laaj duñ ko matal li matal wax te waxuñu ko moo di 71 milliards yoo xamante ni si marché gré à gré ca ministère de la santé yéenekaay bi ne ana lan moo tax entreprise allemande yi ñoom rek nag ñooy jël la ëpp naka ci commande équipement médicaux yéenekaay bi xëy na koo fësal ne am njuuj njaaj bu ci jaldee am te loolu nekk kenn leeragut ko rejet massif naka jëm ci dossier parrainage devant conseil constitutionnel prise au piège naka Idrissa Seck Pape Djibril Fall Alioune Sarr Cheikh Bamba Dièye ak juge dem ñoom ñëpp naka fi ñu toll nii am nañ ci loo xamante ni si nar na gàllankoor seeni ay mbir ubbil yéenekaay bi nii na ni ki démb rek kenn rek moo daal dee jaar ci ñaar fukk yi nga xamante ni si càmbar nañu ko Idrissa Seck ak Aliou Mamadou Dia Pape Djibril Fall Serigne Mboup naka ni ki tey ji dinañ jaar naka li nga xamante ni si moo di ñaari tour gannaaw naka ba ñu vérifier seeni doublon yi nga xamante ni nee nañu daal moom la ñu dal dee am Daouda Ndiaye ak Mina Dovis 4 candidats yoo xamante ni ñeenti tour ñaareelu tour bi la ñu dem ñi des naka fi ñu toll nii fëlëg nañu leen fële Idi Pape Djibril Fall Aliou Mamadou Dia Serigne Mboup nag ñoom dem nañ second tour Cheikh Bamba Dièye Abdou Bara Dolly Mbacké Alioune Sarr Jean Baptiste Diouf ñoom ñëpp nag neen lañ leen teggee bokku leen ki narta bokk yéenekaay bi di quotidien moo di Idrissa Seck Idi en danger la ko yéenekaay bi ndax validé na 8613 doublons ñoo xamante ni si war na koo lijjanti candidat bu PUR moom 202 parrain Alioune Sarr nag mi nga xamante ak Jean Baptiste Tine ñoom ñëpp nag ak Jean Baptiste Diouf ñoom ñëpp naka tegee nañ leen nale waaye boobee jamono naka ñaar ña ngi nii naka taxaw di xaarandi moo di Aly Ngouille Ndiaye ak Boun Abdallah Dionne ñoom ñi nekkoon ak Macky Sall te ñu ber seenu caaxu bopp nag yéenekaay bi na fi ñu toll ni ñoom ñaar rebelle yoo xamante ni si ñu ngi war a jàkkaarloog set sages yi ndax dina yomb wax ci tàggat yaram nag ak yéenekaay bi di suñu làmb xëy na nag ne dajjaara naka Modou Lo ak palmarès bu 10 bi nga xamante ni si xëy na koo fësal ndina Modou Lo ba mu duggee si làmb ji léegi def na 26 combats ci 26 yooyu 22 yëpp da ko dal dee daan bi ci mujj naka moo di ki nga xamante ni si moo di Boy Niang daan bi mu ko daan naka yéenekaay bi ne ñetti defee la am Balla Gaye moo ko daan ñaari yoon ak Bombardier ak benn match nul boo xamante ni am na ko ak Lac de Guiers 4 avril 2011 champion bangook ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg